léegi 3e mandat bi ak élection yi dañoo dugalante. waaw képp ku d'accord ci 3e mandat Macky Sall. doo ko wateel. waaw loolu mooy dëgg. te ba pare gaayam yi di def yëfi dof yoo xam ne kenn xamu nu mu mel barki démb Amadou Hott gis naa ko mu ne nañ jox Macky Sall assemblée bi pour mu àggale plan Sénégal émergent. plan Sénégal émergent 2035 lay yam. kon ñoom nëbbatuwuñ làqatuwuñ ci ne dañuy bëgg a imposer nit ñi 3e mandat. gis naa Thérèse Diouf. ak maire Malicounda bi ku ci nekk daat nañ ñoom li ñëpp di bañ a wax dinañ ko wax. mooy dañuy laajal Macky Sall 3e mandat. gis naa nag nu mu tuddati ku bëgg jàmm ki rek Maodo Malick Mbaye ndeysaan daat ne ñooñu waxu dof lañ wax. ma ne ko waaye waxu dof ku ko waxal dof mu jël. bu ma nekkoon ci plateau ba loolu laa koy ton ma ne ko Maodo waxu dof kat ku ko waxal dof mu jël waxu dof nit lay metti waaye dof bu toog ba jeexal ne daay continuer ki taxaw di ko waxal waxi dof kooku lay déglu ah xam nga waaw léegi noonu la demee 3e mandat bii ñu jël lëkkale ko ak élection législative yii jàpp naa ne bépp sénégalais bu sain bu conscient bu bañee 3e mandat du jël kartam di wateel APR. d'accord man de loolu laa gëm. parce que wateel Macky Sall mooy da nga koy jox ne ko léegi nit ñi am nañ ci yow maanaam léegi nit ñi bëgg nañ la maanaam may ko fit mi ngi mel ne nga fekk fetal gu amuti bal nga dem jël ay bal teg ci wet gi day jël rek sar sa tiré maanaam wateel Macky Sall mi ngi mel ne Macky Sall xottu fetal la yor ku ko wateel rek yaa ko joxe bal pour mu tiré